waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. Bassi ñu ngi lay bëggee di la dalal ci Médina TV. mais maa leen bëggee bu baax a baax di nuyu waa Médina TV yëpp di wax ni que c'est un plaisir di wax ci lu mel ni Médina TV parce que je suis Médina laa juddoo Médina laa yoroo Médina laa defee sama lépp donc tey yow lu mel ni Médina TV tey su ma dëkkee micro plaisir lay am pour waxtaan ak ñoom et que di nuyu sama waa koñ waa yëmbal fi may yeewoo tous les jours di nuyu xam nga dindi sama masque bi sax di nuyu Sénégalais yëpp donc voilà. mais Bassi fan nga dëkkoon ci Médina nga ne booy Médina nga. bàyyi li ngay defaay. non rue 22 angle 27 laa juddoo maa ngi nuyu sama ami d'enfance waa Médina ñoom Assane Adama Sène Abdou Sène Omar Lamine Soumaré tu vois ñoo fowandoo ñoo defandoo lépp tey ñii ñu ngi France ñii ñu ngi Allemagne ñii ñu ngi Maroc di football ñii ñu ngi Sénégal fii di daan seen doole donc di leen nuyu ñoom ñëpp ñoom Issa Séeréer xam nga donc ak booyoo noonu yëpp ñoo fowandoo ak Babacar alias Gris Bordeaux Babacar Pata. loolu dafa leer ñu ngi lay bëggee bu baax tey bu ñu ñëwee fii nga xam def déplacement ñëw fekk la fi nga xam ne mooy studio bi nga xam ne moom lañu moom a jeen di defee li nga xam mooy ay di waajal bésam waaw li nga xam ne moo war a jëm ci li nga xam ne mooy le 28 décembre bi mu jëm fi nga xam ni néew na artistes ñi fa dugg ndax bu ñu xoolee ci biir parcours ñi fa jaar Youssou Ndour moo fa jaaroon Pape Diouf programme woon bés war a def li nga xam ne mooy coronavirus bi jaar fa ñu mujj ko annulé da moo leen poussé ngeen ne da ngeen dem arena avant ñuy dugg ci biir bés bi. je pense que nit ku nekk tey àdduna moom lépp looy def rek da ngay viser au quoi tey. annulé waaw tey mbër bi keneen wàll tey mbër bi buy bëri day aspirer nekk roi des arènes footballeur bi buy football day aspirer jël ballon d'or wala coupe du monde wala coupe d'Afrique whatever donc pour man aussi nit boo nekkee ci benn affaire da ngay aspirer lu rëy. et que boo aspiré lu rëy aussi nit ñi dañ la ciy fekk ci parce que pour man dans la vie seuls les ambitieux réussissent donc quand t'es ambitieux que t'es optimiste yàlla da la ciy defal sutura je pense que moom moo natt na boppam xam na mooy kan donc Dakar Arena mun naa wax ni du lu rëy ci moom parce que liggéey na fi Sénégal lu waral aussi fu mu woote nit ñi ba war ko mën a wuyu si parce que ba mu commencé carrière am ba léegi ci lu baax lay wax ci lu baax lay dox nit ñi ci woy lañ ko xamee te ci loolu lay def donc je pense que tey bu woote Dakar Arena Sénégal ñëpp ci war a jàpp parce que du bësa moom kes bësu sénégalais yi yëpp tey moomoo peut-être mu ngi tijjil buntu sax artistes yi nga xamante ni yeneen bitim réew la ñoo jóge bu ñu ñëwatee jaaratul ñoo leen di pour man grand théâtre nekkatul lii quoi challenge ci benn artiste donc artistes yëpp def nañ grand théâtre def nañ esplanade def nañ salon bi feesal nañ ko te je pense que challenge bi mu ngi feneen quoi et je pense que moom mu ngi won yoon bi à travers Dakar Arena bi et aujourd'hui li may wax sénégalais rek mooy du bësu moom moo seen bës la ñoom ñëpp donc nañ ñëw jëmmal bés bi feesal bés bi et que après li ci des ñu bàyyi ko ci loxo yàlla incha allah. mais date bi xaw risqué ñu jëm ci décembre ngeen bëgg a bàyyi biir temps daw génn nga xam mooy hors secteur dem ba jam ñaajo dem fa métti trop accès dafa métti trop tamit est-ce que loolu tam yéen a ngi koy sóor ci bés bi. non côté accès moom je pense que loolu réglé nañ ko bu yàgg ak waa Dakar Dem Dikk ak waa TER donc géré nañ loolu ba yàgg-yàgg fépp fu nit bëgg a jugee foo mënti nekk. waa Dakar Dem Dikk dinañ la fa fekk jël la indi la arena bu concert bi jeexee jëlaat la yóbbu la sa kër waa TER bi aussi waree ba noonu lay demee je pense que dem ak dikk bi du métti parce que nit tëgg na fi concert ba Allemagne ba États-Unis nit dagg fi bi dem seetaane ko donc je pense que du doon problème Dakar jam ñaajo soriwul 42 kilomètres la bëriwul péage baa ngi fi et tout donc je pense sénégalais yëpp dinañ ñëw jàpp ci bés bi et que voilà. est-ce que yaakaar nga ne nit ñi dinañ bàyyi décembre bi daw dina fekk ba foofu. bien sûr mais année bu nekk da ngay xool fin d'année boo koy tëj da ngay tëj ak lu neex te moom li muy def dafa neex. donc ñun dañoo bëgg a tëj 2024 bi nga xamante ni nit ñi bu ñuy fàttaliku année 2024 bi bu ñu leen waxee la moo ci gën a marqué dañu ne non 28 décembre li xewoon Dakar Arena moo ñu gën a marqué. moo tax bés bi xaw a manqué tuuti coow parce que dañuy gis souvent les artistes bu ñu organiser lu toll nii dañuy gis people ñëpp génn lu jëm ci wàllu réseaux sociaux bi coow bi dafa jógul lan la xanaa moom dafa manqué tuuti xorom. non coow bi jub na de laa gilla yow dafa des. non instant yow foo tourné ci réseau yi samp ngay gis samp national 28 décembre nga gis waa ji photo def nii photo boobu rek ngay gis foo tourné ci réseau yi je pense que moom ci ba léegi ci lancé la nekk quoi du artiste buy fësal lépp lu muy def wala fépp fu muy dem wala du artiste boo xamante day wane vie am de temps en temps. mais boo nekkee ci milieu boo xam milieu coow la est-ce que
tëju bi yoon la. waaw mais nit ki bu fekkee mbër bi fan lañ koy xaar du ci arène bi jour bi fu ñu koy xaar du ci football bi. mais dañu gën a def li nga xam ne mooy open press gars yi xam ne ñu état de forme bi ñu xam ne mbër mi pare na. non ñun suñu open press gis ko suñu mbër kon peut-être. répétition yi mi ngi jàll wala jàll. non répétition yi neex bàyyi ba suba yow répétition yoo xamante ni que yow amul fenn musique bu amul fenn la gars yi di gis la 28 incha allah. ñu gis benn wax joo xam dafa xaw a lëmbe li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi parce que gars yi nee nañ Sénégal souvent dañuy gis artistes ndaw yi ku ne jàppalante mais ñi nga xam ne mooy faramaare ni ñu gisee ñu génn def benn wax bu xaw na ñagas tuuti ci li nit ñi wax que ni Momo Dieng dama doon fekki waali fi nga xam ne mooy Paris kon ñun ñi nga xam ne ñooy faramaare ni duñ ko fekk si ci bés bi. je pense que nit ki moom ku ñëwul keneen dina ñëw quoi ak foo mënti nekk je pense comme li ma la wax sànq rek nekkatul ay affaire faramaleen wala ndobin wala lii c'est l'affaire de tous les Sénégalais donc amatul kii fii la nekk fii kii la far moom doomu Sénégalais la. mais coow li dafa xaw a laal faramaare ni fi ñu toll li ci Sénégal doo ko wax te tuddoo ci waali. waaw mais musique moom ku nekk da ngay bay sa waar sa côté moom day def li muy def côté am keneen ki di def côté lu ko war mais man li ma mën a wax nit ñi rek mooy que du ay question kii fii la nekk kii fii la nekk tu vois moom c'est un Sénégalais juddoo fii Sénégalais comme ni gars yi di dem bu artiste jugee France wala Nigéria ñu dem ñu feesal ko ba mu fees donc seen doomu réew bu wootee ñoom war nañ ko mën a gën a feesal jëmbal ko parce que artiste boobu noonu jugee bitim réew bu ñëwee nga feesal ko buy ñëwi dëkkam la koy yóbbaat du fi bàyyi dara donc moom moo tey Dakar Arena bu feesee gis nga ñu fi toll ñëpp lii xaaj bi la rek ci ñi fi nekk donc am na ay milliers de personnes yu nekk ci ginnaawam di dund donc Dakar Arena bi bu réussite Sénégal la donc voilà quoi gars yi nañ ci ñëw jàpp luñ ci mën. ñu ne coow dafa am si diggante ma Wally neexatul quoi parce que gis nañ li nga xam ne mooy moom moo génn sax def benn vidéo bi xam ne Wally mi ngi dugg biir France di waajal mais ba léegi impliqué wu ci carrément quoi problème dafa am ci entre ñoom ñaar wala. loolu moom mënu ma ci sori tu vois parce que man moom moo ma ñor quoi man li moom moo di def moo ma ñor li moom moo di wax moo ma ñor li moom moo di def laay fësal li moom moo di def laay wane parce que ci moom laa nekk quoi tu vois et quant à ay problème yu xew diggante ñaar am na wala amul loolu mën ma ci sori mais leen daal leer na ma ci li moom moo nekk maa ngi ci lu mu nekkul nekkuma ci lu mu wax loolu laay wax ci lu mu waxul waxuma ci voilà. kon daal pare ngeen. bu yàgg. ngeen koy fees. ba mu fees. est-ce que samp bi dina mën a nekk. dañuy samp national. bu waa ji demee Gambie est-ce que samp bi dina neex. voilà mais Gambie waa ji day waaj Gambie de. le 28. en tout cas ñun Sénégal lañ nekk moom ñun Sénégal lañ toog Sénégal lañ des xam nga ñu ngi fii Sénégal te dañuy feesal Dakar Arena incha allah waaw di wax ak borom Fass bi nag bëri na wax trop borom Fass yi nga xamante ni moo pour defet Sénégal bëri na wax trop waaw dama doy wax rek kenn xamul fu mu far. mais foo mu wax. waaw mais borom ku coow boo waxul ki woo doon Lamine boo noppee rafet. yow ko xamante ni da ngaa dem bëri ñu daan la ba nga sonn après nga bàyyi bëri nga naan da ngay dugg ci showbiz mbete de lee ngay dem bëri sa borom góor yëpp bëri na ñii ñu ngi roi des arènes ñii ñu ngi bëri ay roi des arènes xam nga fii nga dem MMA ñu dóor la benn nga mel ni Air Sénégal di naaw ci kaw air yi nit ki booy wax da ngay wax loolu leer da ngay wax loo xamante ni après boo waxee nit ñi dañ teg seen gémmiñ quoi tu vois mais mbel moom bokk na ci ñu wax ni boo moytul le 28 doona fa gis kenn seeni mbokk rek ngeen fay gis benn côté bi nee na dina fees beneen bi du fees moom moo ko wax. moom sax boo xewee le 28 moo la fay jiitu saf na ba noppi boo moytul moo koy tëj ba moo koy fecc parce que moom farul fenn moom lii la rek nu mu tudd maanaam benn këyit bu nekk ci mbedd bi rek air bi la koy yóbbaale fu ko air bi tàmp fa lay taxaw. da nga jàpp ni moom dafa oyof bu ñëw da koy yóbbaale. borom Fass yi. moom ak borom del bi te ñaaw. waaw non ñoom ñaar day jaay air bi da leen di yóbbaale rek. bu def xam loolu nga li ma wax rek mooy ki gën a ñaaw Sénégal. Boucher moo gën a ñaaw Sénégal. non ki muy àndal. Fadam waaw. boo dem bëri na ba sonn mbër bi doxul après ñu ne nañ dugg si showbiz bi mais buñ jógee fii la ñu fekk de. barki alxuraan. mais booy samp da ngay indi ñoo xam dañoo xam ni ñuy sampee est-ce que yéen am na ñoo xam ne mën nañu samp ki nga xam ne mooy Momo. Momo ñu samp ko bu yàgg. Sow. yow ren ban son moo. nga jën day ñëw. yow ren ban son moo gën a neex ci at bi. ren saf na ba not. non 2024 te ñu ngi digg 2025 est-ce que amul yeneen lu gën a bees loolu. non samp bi mais 2024 bii nii saf na ba noppi moo gën a neex ku def son ci saf na ba noppi ngay toog ba pare yeneen son yi door a ñëw voilà. après temps ñu dégg nii takkusaan bi daa am benn boy bu jaas suuf récupéré ko seen loxo moo tax ngeen xaw a tiitaat gaa yi ngay wax coow la de Basi wax ci loolu Basi coow la de. non ko am tey àdduna ku nekk da ngay jël sa wërsëg rek tu vois tey Bas li muy def man sama xarit la sama lépp la donc mu ngi def yendam mu ngi def ay affaire mu ngi dox te dama koy ñaanal mu gën a dox parce que ñun ñëpp ay doomu Sénégalais comme ni ma la wax sànq Bas am na ñu nekk ci ginnaawam donc bu doxee ñu nekk ci ginnaawam dañ ci gis seen bopp Momo bu doxee ñu nekk ci ginnaawam dañu gis seen bopp muy Momo muy Bas muy Wally muy Sidi ñëpp ay sénégalais lañu dañoo yor ay entreprise ay nit nekk ci seen ginnaaw
li Sénégalais yi war a def mooy ñaanal leen ñoom lu ñuy def mu dox parce que bu ñu doxee day doxal Sénégalais yi day doxal seen famille day doxal famille yu nekk seen ginnaaw bu doxal aussi ñu nekk seen ginnaaw dañ koy yëg donc man gëmuma ay affaire de clan ay affaire yi ñun ñëpp benn lañ nañ dóorandoo xàccandoo après mu jeex voilà di woo Sénégalais yëpp le 28 décembre bi coow li bëri na trop gaa yaa ngi wax waaye nit ku nekk am nga say mbokk donc moom moo waa Bargny waa Rufisque waa Tëngéej waa Sébikotane waa Diamniadio donc seen doom moo xewle te kenn waru leen fa jiitu te nit bëgg nga boo xewlee say mbokk nekk sa kanam parce que bu say mbokk nekkee sa kanam rek sa xel day dal donc di leen woo ci bés bi nañ ko def seen bés def ko seen événement après comme li may wax rek yàlla moom ñëpp la fi nekkal gëmul tindul nelawul donc ku liggéey mu fay la quoi te moom moo amoon tey liggéey na loo xamante ni musique sénégalaise war na ko fay donc moo njëkk a song Grand Théâtre ci génération mu njëkk a song Cissesse ba pare mooy njëkk a song à Dakar Arena donc je pense que moom dara nekkatu challenge ci moom quoi ñu ñuy ànd moom xam nañ ko xam nañ mooy kan te ko di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ba événement bi jàll ci jàmm yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér gu yaram parce que nit ku baax la parce que nit ki moom boo leen di ànd mu yëg rek je pense que bu la yëgee benn rek war nga ko yëg fukk donc man teg na ma fu sori et que man kenn mësuma xam sax ci affaire wax soo bis wala yooyu tu vois donc nit ki lu mu la jox loolu nga koy delloo donc daf ma ji teranga et que man tamit teranga boobu laa koy delloo fii ba le 28 décembre damay bàyyi sama yitte samay soxla yëpp nekk ci événement bi yàlla may ko ci ndam te incha allah rabbi yàlla dinañ ci may ndam yaa gis nga ñi fi nekk xaaj bi sax ñëwul tu vois donc ñi ñëpp ci moom la ñuy toog ñoom ñëpp moom la ñuy àndal dëpp boobu tey di ci sonn te wala woykat bi neewoon na ko coono du réer borom je pense que coono bi incha allah le 28 décembre ñu ñëpp dinañ ko fayeeku bu soobee yàlla voilà. merci waa Medina TV di wax ni que waa Medina maa ngi ñëwaat damay tuux si Medina parce que fii ba dëkk léegi waa Yëmbal xam naa léegi ñu ñàkk ma fii nga am na ko moom mu ñëwaat Medina rek jéem a jëlaat titre foncier bi ci gars yi waaw di ñaanal sama grand nag Gris Bordeaux. mais nag nga sóor nag gars yi booy borom ñaari ndel yi mun nañ la koj fu ne borom ndel yi mun nañ la koj fu ne ñooñu dañoo am fit amuñ fit di ñooñu amuñ fit ñoom duñ génn ñoom bu ñuy génn ay 4 heures du matin la ñuy génn day fekk ñëpp tëddi parce que amuñu fit borom ndel bi moom def na France dafa na France moom yow laay waxal dafa ma France ñibbi si amoo fit yàlla ko yàlla may ndam sama grand bi sama xarit ndi jaay donc di ko ñaanal yàlla may ko ndam combat bi mu jëm moo ko Zarko di wax waa Medina ñun ñëpp comme dab fu ñu mënti nekk ay doomu Medina la ñu ek kii mooy Kora moom mooy tëggal moom moo tëgg yu neex yi de moom moo def événement bu rëy Bargny waaw sampu Bargny encore waaw sampu national la xam nga mbir mi moom yow nga def sampu départemental non démb dama doon sajj xam nga bala ngay sampu ñun sunu maam yi boo demee Medina wala nga ñëw Cap-Vert ci dëkk Louga yu ko wala nga dem Yoff wala nga dem Bargny wala nga dem fenn bala ñuy def dara ci ndëpp yi bala ñuy samp dañuy sajj moo njëkk sajj bi nag moom lañ def démb àdduna bi yëpp di ko waxtaan di wax ni mbir mi ñu jëm du mbiru Momo mbiru Sénégal la rawatina nag artistes yi parce que tey Momo tey bu amee ndam du Momo moo am ndam de artiste Sénégal ñoo am ndam te actuellement nii ñun artistes yi dañu war a toog xool li nga xam ne ni tey moo ñuy yàqal tey suñu encourage ñu tegal leen na le. est-ce que influenceurs yi ñoo bëgg a yàq li nga xam ne moom musique Sénégal. man nag du mën a ma Samba la du mën a ma Demba la damay wax parce que man maa la ma placé sax pour wax parce que nit ragal pété day xañ a wërsëg. te encouragé waaw mais encourage dafa am solo. yaa baax. encouragé nga ni entourage. entourage wala entourage. entourage. festive boo ci wax baax na di wax ni daal Sénégal ñu naan day fees ak du fees nag ñun loolu intéressé wu ñu xam nga la moo ñu intéressé ñun ay doomu Cap-Vert la ñun dañoo yàgg a tëgg. gars yi nee nañ bu am na seen xel mi ci bu cóolee ba cóol ngeen tijji porte yi bàyyi ñëpp dugg. tijji porte yi. waaw parce que décembre la. gars yi ñii dañuy dem ba Gambie ñii dem fële. xam nga tey déggoo li ma la wax ñii dem Gambie bu yeboo sax ñu dem Kirikoro ñoom Gambie leen jëm ku mën a dem Gambie ñun ñu ngi fi Sénégal te ñun xam naa ni Sénégalais yi dañoo tijji seen xol yi def ci Momo Dieng loolu yàlla moo ko dogal xam nga loolu nag la moo ko may ci yar neel benn ci maanu ci fulla ak fayda ci musique dundu soobis taxul mu bàyyi diineem wala mu def naka sudul noonu Momo Dieng bu doon dundu soobis barke Seydina Muhammad
leneen la ñuy wax mais moom dundul loolu day way de yàllaa ko nattu mu mën a way Sénégal. wax da nga bëgg wax ni yenn artistes yi influenceurs yi moo la ñoo leen may doole. yenn artistes yi yow yaa ko tudd. non damay laaj. yaa ko tudd comme ça waaye dugg ci showbiz bi te mi ngi am doole kon xanaa yeneen ñi. non comme maanaam tey showbiz am na ñoo xam ne li mu leen jaral jaraluñu loolu waaw ñun dañ koy def c'est parce que danoo juddu ci këru famille fekk sunu yaay yeeg sunu baay ñu dund loolu ñu doon ay jëwal bokk nag maanaam ci askan wu yaatu rawatina nag Cap-Vert lu muy rëy événement bu fi mas a am Cap-Vert bu fi mas a am buñ owul Alaaji Njuga mu ñëw taxaw kenn du way kon donc tey doomam tey bu wootee tey ne waa Cap-Vert dama bëgg ngeen jóg loolu amul xel ñaar. kon da nga bëgg wax ni Momo kon dafa naan kon da nga bëgg wax ni Momo moom Cap-Vert moom Dakar. non mais ñu ñoo juddoo Dakar ñeneen ñi dañoo paas ñëw. ñeneen artistes yëpp dañoo paas ñëw. déggoo li ma la wax man li may wax. ragaluma ko. xanaa Pikine bokkul ci Dakar. non déggoo li non. xanaa Guédiawaye bokkul ci Dakar. non xanaa déggoo li ma la wax. Cap-Vert laa la wax de. waaw dama ne la Cap-Vert. Cap-Vert ñi paas ñëw dafa bari ñi paas ñëw man danga may wax loolu ma wax mais li ma la mën a wax mooy arena bi Momo xulawul ak kenn amul ak kenn problème barki démb ban ko déggalee micro TFM wax na lu leer Momo artiste yi fii tudd yëpp ay frère am man xam nga te ñoom ñëpp relation yu nice la ñu am ak ñoom kon donc ñun li ñuy xaar ci bés bi mooy que ni ñëpp génn xam nga wane ne que ni lii yëfu Sénégal la Momo boo amee ndam Sénégal am ndam boo amul ndam Sénégal am ndam te xam naa ne Sénégalais yi bëgg nañ Momo ci yaram ci mën a wayam non saf na ba waaw kenn du sàppale te ba pare saf na ba noppi dañ cee créé loo xam ne ni leneen la. ba pare événement bi dañ ciy woo xaritam Bamba Fall. maire maire Medina xaritu Momo la donc ñu ngi koy woo ci événement bi waa Medina bés bi waaw. Bamba Fall dunu ko woo xam nga la moo tax dunu ko woo Bamba boo ko woowee dafay mel ni que ni sax jàmbur la ci yow mais Bamba ak Momo leneen la Bamba moom dafa teel a woo Momo nekk bés bi man sama bés la te ba mu koy wax Medina gëpp a ngi taxaw muy maire boo xam ne nag maire bu am jom la wute nag maire yi ma xam de